direction de la santé mère-enfant Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéene kaay yi. dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñetti dat yu ñu war a lijjanti ci réew mi ñoo daje ci wenn weer président Macky Sall akub datam conseil constitutionnel akub datam ñaari dat yooyee fekk beneenub dat mu di tàndarma ji ñu war di ndogoo ci weeru koor gi. l'observateur nañu Macky Sall jàpp na dat ngir élection présidentielle ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars gi ñu nekk mooy dat bi président de la république joxe ngir ñu amal ci élection yi fa mu jaar ba jàpp le 24 mars l'observateur mi ngi ñu koy leeral nee na bi mu jotee démb ci suba tontul waa conseil constitutionnel yi ko xamal ne li ñu tënkee woon ci dialogue national bi du mën a nekk élection yi mënut am le 2 juin ndax dafay xëtt constitution bi mënoo des ci bopp réew mi lu weesu le 2 avril ndax dafay xëtt constitution bi. journal bi nañu ci la Macky Sall wooloo Ismaïla Madior Fall Antoine Diome maître Oumar Youm ak maître Sidiki Kaba ngir waxtaan ci ak ñoom ñu ne nañu def élection yi dimanche fanweeri fan ak benn ci weeru mars ginnaaw bi ci la leen président Macky Sall ne du mën a nekk ndax dafay tombanteeg feetu pag gi ci la ñu nekkoon nañu def élection présidentielle yi 2024 24 mars 2024 date boobee mu jàpp ngir élection présidentielle yi mu di le 24 mars l'observateur ne nañu conseil constitutionnel mën na ko caa fekk ndax dégg nañu démb ci i rajo ñu ne juróom-ñaari sages yi pare nañu ngir ànd ak Macky Sall ci date bu bees bi mu jàpp. journal Les Échos mi ñuy wax ne bu ñu wotee le 24 mars day fekk ñu nekk ci digg weeru koor gi nekk ci biir karam gi dolli na ci dañuy wax ne sages ca conseil constitutionnel ñu imposé seen doole bu weesoo fukki candidat ak juróom-ñeent yi ñu reteniroon beneenub candidat du ca tege bu ñu weesoo le 2 avril ba mandat président Macky Sall jeex Amadou Mame Diop président assemblée nationale muy jiite réew mi Le Quotidien nañu juróom-ñaari sages ca conseil constitutionnel bloqué nañu Macky Sall rejeté nañu xalaat yi ñu génnee woon ca dialogue ba. Walf Quotidien nañu c'est fini Sud Quotidien làkk ñu ko ci anglais li mu bindal ci xëtamu njëkk mooy game over bés bi le jour nañu ñoom waa conseil constitutionnel bi leen président Macky Sall laajee lu ñu xalaat ci conclusion yi tukkee ci dialogue national bi sage fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw mu di organiser wote yi laata sa mandat di jeex te bu sa mandat jeexee le 2 avril nga buub say kaake dem 24 mars gi président Macky Sall jàpp ngir élection présidentielle yi yéenekaay bi nee nañu waa conseil constitutionnel nee nañu ko yaa ko teree neex xamal nañu ne candidat yi ñu reteniroon ñoom rek ñooy bokk ci wote yi mu di dogal boobu bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne tas na yaakaari Karim Wade ak waa Parti démocratique Sénégal benn élection bu ñu jàppal ñaari date journal Point Actu moom la gis mi ngi ñuy wax ne conseil constitutionnel amul sañ-sañu jàpp datu élection Macky Sall mi am sañ-sañ bi date bi mu jàpp mu di 24 mars Point Actu mi ngi ñuy wax ne su amee du respecté ñaar fukki fani campagne ak benn yi constitution bi wax journal L'Info bind ne Macky Sall dellu na ginnaaw pression bu juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel Rewmi Quotidien gis ne pëccëxoo gi amoon sage ya dakkal nañu ko lii Quotidien ne ko au contraire ñoom sage kay li ñu def sabotage la am déet Vox Populi moom li mu gis mooy juróom-ñaari sage ak président Macky Sall salfaañe nañu lépp libération di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne ca kaw mu di au sommet fa la mbiree salfaaño conseil constitutionnel dafa rejeté conclusion yi woon ci dialogue national bi ne nañu organiser woote yi fanweeri fan ak benn ci weeru mars bu Macky Sall jeexale ab mandaam na jox président assemblée nationale mu rempil ko Macky Sall ne jël na acte dégg na li waa conseil constitutionnel wax waaye élection yi 24 mars la ñu koy def Les Échos nañu dogal yi Macky Sall jël yamul foofu ne dafa wàccee démb Amadou Ba mi ne woon premier ministre fal maître Sidiki Kaba mu wuutu ko journal bi mi ngi ñuy baaxeet ngërëm li ko Amadou Ba gërëm démb ba tegal ko ci ne dinaa dem ba jeex ci campagne bi ngir ñu gagné wote yi l'observateur dellu si ak ñun ci mbaax ak baax yi ñu doon waxalante démb ñoom ñaar ca ndajem conseil des ministres soleil national lañu àllarba ju bari jalt la ñu dund démb ci réew mi démb la conseil constitutionnel rejeté conclusion yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi démb la président Macky Sall jàpp data élection yi démb la président tas gouvernement bi teggi Amadou Ba mi ko jiite woon teg fi maître Sidiki Kaba démb it ci la assemblée nationale adopté loi d'amnistie gi Vox Populi nañu loi d'amnistie gi ba ñu koy woote démb ci assemblée nationale juróom-ñeent fukki député ak ñeent ñoo woote wéy ñeent fukki député ak juróom-ñeent woote contre ñetti député seleng lu ca maanaam abstenir lu ca l'observateur nañu cay kon coowal terroriste yeeg bakkan yi faatu woon ci réew mi ak yi ñu fi yàqoon léegi furas dali xëddeen lépp la ñuy fàtte journal Tribune nañu ku fajoro di jooy yaa xam ki nga deele loi d'amnistie gi ñu woote démb ci assemblée nationale Macky Sall mi ko fi indi journal Tribune nee nañu dara taxul mu def ko lu dul bëgg a protéger ay jege ñaaleem laata muy dem journal bi bind ci xëtamu njëkk ne juróom-ñett fukki doomi aadama ak juróom-benn faatu nañu ci réew mi diggante 2021 ba 2024 Macky Sall faase na lépp. CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal DSL ak seen marque bi di Dekakila direction de la